Macky Sall Nam Senegal rewam lan la rewu dal la ak lan rewu waxtan la ak lan rewu democracy la rew la mo xamne itam Macky taxawal Macky lan mo tax nga xam lol ba pare te mënu may sonko jamm ak ñi may andal mënu leena baye ñu def seen yëngu yëngu politiciens momu ñu rew mi yow ya mom rew mi dañ ko bok ak nit ñi waaw legi kon mënu ñu baye rew mi ñukoy yaq diko sax saxé Macky kan moy sax saxé rew mi sonko ci walu politique simplement waaw walam politique rek nga ñi may wax kay legi ana ñi sax saxé alalu rew mi dem nañ dox be kuy dox jamm dañ lay accusé yow ko instant bi xam nga lan moy sa jamm 2024 nga dem abal mi baña jema saxu 3e mandat bu jotté lu ci wara am dana am Macky lan motax 3e mandat ban la dalé laaj ba légui musso sé wax lu lèr nangou wosé wax dar lolou moy wax ji rek moy waxu daw ji rek tay moy waxu dañ ji xamma waxu daw xamma waxu ren xamma waxu dewen waye 2024 di nga dem abal ñu force xam ngeen ni Macky jéxal nak maître Elias Diouf moy wax dé 3e mandat amu ci droit Diouf tay ya wax li ci kaw té bo waxé muy lewé talak kanam té mo fi gëna say say bo yoro nak dañu japp né lénen la kon da nga yar lolou de duma ci débat Seydina Ousmane ñong lay nuy kaddu du guddu mba jamm la Macky Sall lay waxal kan Macky Sall ci bopam lay waxal lokoy wax Macky Sall dootu ñu ko may dara nga ne ma jeex na dafa melni bëgg bo jamm de lu ko mbir mi jaral nañu ko man mbir la non 11 mois mo fi dossé Macky Sall inshallah dina joggé ci bop rew kon yaang ci problème 3e mandat bi parce que mënu nek candidat buñ sétané touti dem mom dina nek candidat ma tél len ko wax du fi am en tout cas bëggu ta dem dara dinañ ko fi jëlé ci ni wala ci lew yow lan la affaire baay yow mom xamoo fooy tax